valiente. Duca, duca, duca. Beaucoup nous n'y gagnent des guismes et des filets d'ignou. Moi n'y gagne jamais Tennessee. N'y en a qu'un petit arrêt. N'y a qu'un petit récréation. Puis ouais, oui, n'y gagne jamais Tennessee. Moi, m'l'ai dit de filets d'ignou. Moi, moi, n'a nous aula de Tijani. Vous savez, même cher Ahmad Tijani, si Al-Maktoum, radiyallahu ta'ala anhu. N'y a qu'un autre bord d'ignou, tu n'as nous aula de Tijani. Thank you.
Émission Recréation. Et aujourd'hui, nous avons comme thème Pureté dangereuse et légèreté dangereuse entre exaltation et sublime. Recréation, dit émission Boubès pour l'EVTV Diaglel. Recréation, émission Boubès et un concept Boubès. Nous avons dit que l'émission Ben-Lyon, la recréation de l'EVTV Diaglel est une rubrique différente de Khamantini. Nous avons dit que nous avons fait un peu de temps sur le thème. Cette émission, je suis avec un invité spécial. Allô. Allô Tiané, mang lay dégg. Allô Ablaye, ya ngoy dégg. Waaw Tiané, mang lay dégg. Ablaye, dafa melni jamono ji yangi fofu ci collectif première édition émission recréation bu département Pékin. Waaw Tiané, essay li may wax ak yow mangi fi ci cité affecté ci collectif recréation bu wa comité départemental bu Pékin. Mu melni fi nga woté sax fofu baax ndax dama ñew juste fekk leen ñu wara def seen discours d'ouverture wala ma lay dello antenne bi damay duggal mbokk nit mu ñew def discours bi après ñu ma dello la antenne bi Dear guests, political and customary personalities, dear parents, dear mustarshid and mustarshida, welcome. Dangerous theory and dangerous lightness between exaltation and free fall is the central theme of the first edition of the recreation activities initiated by our captain, Sayyid Sheikh Ahmed Tijanisi. Faithful to his conduct of concretizing the ideas of his guide and master, Sayyid Muhammadul Mustafa Si, Sayyid Sheikh
nous a cette chair offered us for 3 weeks the opportunity to recreate ourselves through bodily, mental, and spiritual purification, thus with no limit of age. Mustachid and sympathizers of all stripes were able to learn the practice of purity through its 4 fundamental dimensions, lab, set, cell, and sangu. The format of this edition is unprecedented in that it has combined school teaching, spiritual guidance, and useful and sports activities. Here, we are today at the end of this edition to assist in part what we have learned from lessons, acquired skills, and assimilated values. We thank you for your attention and promise you a beautiful afternoon. ضيوفنا الأعزاء الشخصيات السياسية والعرفية آباءنا الكرام أعزائنا المسترشدين والمسترشدات نرحب بكم جميعا خطر الطهارة والرزالة بين الترقية والهوية هو موضوعنا المركزي للفترة الأولى من أنشطة ريكرياسيون التي أسسها السيد الشيخ أحمد التجانسي القائد ووفاء منه في تجسيد أفكار مرشده ومعلمه السيد محمد المصطفى حفظهم الله ورعاهم قدم لنا قائدنا الكريم لمدة 3 أسابيع فرصة لبناء أنفسنا من جديد وذلك من خلال الطهير الجسدي والعقلي والروحي وهكذا بغض النظر عن اختلاف السنين تمكن المسترشدون والمسترشدات والمتعاطفون من جميع المشارق من تعلم الخبايا الطهارة من خلال أبعادها الأساسي لاب ست سل أكثر والأسلوب في هذه الفترة من نوعه فريد من نوعه من حيث أنه جمع بين الدروس التعليمية والتوجيهات الروحية والأنشطة المفيدة والرياضية نحن هنا اليوم في نهاية تلك الفترة لتقييم جزء مما تعلمناه من الدروس واكتسبناه من المهارات واستوعبناه من القيم نشكركم على اهتمامكم ونعدكم مساء جميلا إن شاء الله. Chers invités, personnalités politiques et coutumières, chers parents, chers moustarchides et moustarchidas, nous vous souhaitons la bienvenue. Pureté dangereuse et légèreté dangereuse, entre exaltation et chute libre. Tel est donc le thème central de la première édition des activités de recréation, initiée par notre capitaine, Asseyd Cheikh Ahmed Tidjanissi. Fidèle à sa conduite de concrétiser les idées de son guide et maître, Seyd Mohamedoul Mustapha Sy, Seyd Cheikh nous a offert pendant 3 semaines l'occasion de nous recréer à travers la purification corporelle, mentale et spirituelle. Ainsi, sans limite d'âge, les moustarchides et sympathisants de tous bords ont pu s'initier à la pratique de pureté. À travers ces 4 dimensions fondamentales, lap, set, sel, et sang. Le format de cette édition est inédit dans la mesure où il a combiné enseignement scolaire, orientation spirituelle et activités sportives et études. Nous voilà aujourd'hui réunis à la fin de cette édition pour évaluer en partie ce que nous avons appris de leçons, acquis de compétences et assimilés de valeurs. Nous vous remercions de votre attention et vous promettons un bel après-midi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Tiane, allô? Wa allô, Abdoulaye.
waaw tiane mu melni lolal len indi lon ci discours bi ñoko deggando lima waron jëkke sax moy nuyu sa ñaari invité yu yandi yoy di len wax ni fofu seen kër la ñen dal ak jamm tiane dañ lay dello antenne bi ta doxantu tuti ci kanam xol suñ bok yi ci ginaaw antenne bangok waaw abdoulaye dila jaajeufal bu baakha baax nek correspondant Eveil TV fofu ci première édition collective recréation bu comité départemental Bikine mbokki ñu leen ni fatali yeen ngi en direct sur Eveil TV émission recréation tay ñu am comme thème pureté dangereuse et légèreté dangereuse entre exaltation et chute libre comme niko ki done discours waxe rek di yegess di mustarchid el mustarchid at welcome di fatali tamit nak bir émission bi ma ngi ci andak ak ay invité yo xamanteni machallah yañu no lol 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 gannaaw lolou dañuy xous ak yeen ci suñu émission proposer len ay différentes rubriques yi nga xamanteni yu bes tak la yu len émission recreation jaglel rubrique yoyu bi ci ñeuk dañu koy ibé lata may dikke yeen ci rubrique yi sax damay dikke ak yeen ci li nga xamanteni modi tajwidul qur'an manam jangum al qur'an suñu mbokk soxna jayna bassanya bu tiwawon peul war ñuko defal war ñoo jangal li nga xamanteni modi suratul khiyama kon regi bu soxna jayna ba pare rek meun na dal ci suñu plateau ñu doga tambali ak yeen suñuy different rubrique بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وقشف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وذر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرة لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه صدق الله العلي العظيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ñu diko jaajeufalat bu baakha baax soxna Jaynaba Sanya la bu ci waawon peul mbokk yi di len fatali ni ba legi yene ngi ci seen biir émission recréation te li yépp ci biir émission lay xewé ku wax recréation wax na mat wax yeesalat wala sax joyenti wat batay ñu xoss ak yeen ci seen biir émission recréation dugg ak yeen deug deug ci différentes rubriques yi nga xamanteni mom lañu len proposer rubrique bi ci toftal moy rawda ku tuddu rawda wax ndaw ñi dañuy dem ak yeen ci prestation rawda bu am solo bu nga xamanteni da fay wax ci man de ndaw la ruji bu element bi yombé ñu dem rawda te ñewat amna luy kay bi yow gis nga ante dem lu mu solo ci anniversaire am waye robe bi nak bari couleur amna couleur yu bari couleur bo gis ci aduna amna ak musique bu yag bu ñu te nga xamanteni suñu mami mom lañ doon dé dama febaron dewma won
laa gis yëpp dama ree ba sama yaay naan ma looy ree. Xool ko neen day jàng.
julli te ba la julli jafu fonkal sa jang ngir sa hel yoku fonkal sa jang ngir sa hel yoku man de daula manuna titeina man de daula manuna titeina amal sa bop wol de he samoku fonkal min de da haleluya la la di hep samoku fonkal min def na haleluya la la mande naula mande naula mande naula manuna tete mande naula mande naula mande naula manuna tete Masha Allah lolo prestation wa rawda buti awon pel indil ñuko ci man de ndawla manduna teteyna di len fatali batay émission récréation la en direct sur Eveil TV public bi singen bok sama public bu yangi bi ci sama premier numéro récréation mani ci ngene bok bu baakha baakha baax Elhadj dama ñew direct la tamay jall ci yene rubrique yi gis nga prestation bu am solo bi fi rawda ci awon pel def man de ndawla manduna teteyna té niñu ko waxé sax non la amé ndaw mandu yakko téyit yakko yow mi nga xamni yag nañu la gis ngay encadrer ay xalé ci lu melni nan la prestation bi def jere jeuf tiané ma ngi lay ziar bu baax di am contentement aussi ci invitation bi aussi du nuyu sama natango bi cheikh ahmed tidiane di borom xam xam bu mag téyit di nuyu mbokk très spectateurs yi ñi sétane ci biti rew ak ci biir rew mi bu délo ci xalé yi luñ doon andi sank man mom dama daanu parce que ma sha Allah parce que xawmu won ni sax yow xam nga genre xalé yi melni parce que liñ fi indi amna solo so xamni kenn mënu ko nat parce que dañuy wax ni garab ca toy toy ba lañ ko mëna jubbeunte waye su fexé ba mag jubbeunte ko dotul mëna nek motax di tambalé ci ndaw yi di sax ci di saxal ci ñom ay jikko yu ama am solo lolu lu war la motax it mot ñu indi ci cadre dimension physique bi nit ki ciëri ko yalla sedd muy beut di lamiñ di nopp bu ci nek li nga xamanteni si nit ki non la wara def ñu daat ko ci jox budé beut muni la bu ci xol naka sudul non budé nopp bu ci deglu lo xamanteni si naka sudul non la sa lamiñ de ci wax yiw yoy yep da fay wané ni xalé ma sha Allah ñu xalé ñu tagat la xalé ay xalé lañ yo xamanteni si dal li ñu def c'est extraordinaire commentaire bobu la ci amone soxna tiane Masha Allah xalé yi liñu def c'est extraordinaire comme ni ma lay déggé nga koy waxé sa suné nga ni ndaw wati waruko yek moko war té bo xolé xalé yi nga xamanteni indi nañ ko fi nga xamni Masha Allah ñi ay xalé yi yek lañ fa tabarakallah batay ci sen biir émission récréation dañuy gëna xous ci dëgg dëgg émission bi ndax tay dañ fay am ay rubrique yi nga xamanteni Masha Allah Masha Allah duma ko présenter ben par ben la koy démé rubrique bañ ci toftal nak moy activité utile et sportive ku wax activité utile et sportive nak wax lu bari lu nga xamanteni dafa ëmb ci dundu nit duma guddal damay doxantu ba fofu ci kër ma sax demon nañu fa gis nañ li nga xamanteni mom lañ ñu présenter comme activité utile té li ci am solo moy ci seen bir daara yi activité de vacances yi fa la génné régie bu élément bi yembé rek ñu dem kër ma sax té ñëwaat activité utile et sportive rubrique activité utile et sportive mais khadi yow baye gosse yi ñu ma lay nuy ngay suku affaire waane yi ah man ya ma gëna xam gaay teud nelaw la fi nekké parfois ma sanché laal genn parfois ma dugg mara yoy non sa yoss nak activité voilà wa baye la la baye mais sama defal nak gaay problème gën ko deglé ni wa bay isaay ma dal mo la dan beug peut wa bay defal nang bay problème ken ko degle ni wa defal nang bay gaay wo wa defal nang bay mais yow do tej do ko tej nak lay gande aya
Daumar dama ali ñu ba paré wala gënd rek benen yoddu démé ni déko yow xañ sonu xarit la rek affaire am déway sonu xarit digënté nga ki dé ñu wa kër ga wa d'accord ah wa mé ki da melni Fatima la dé amé Fatima sa wa nekala Fatima Fatima la mal dal hé Fatima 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 la la Fatima hadi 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 jappal ñu yob ko hôpital da nga yagal deugal fit de te nga japp yob ko hôpital xal li nga def ba wourna Fatima ça va ah wa me sonna xadi man yow jaxal nga ma de no def dimbali ki ki da bëgg lepp do nga ko sonal dafa photon rek dama ñew fekk ko mu itu fewu te li mo ko defal ni secourisme lañ kay wax dama ñew fekk ko mu japp baat dama jël sama loxo ma wacce ko tut ma tek fofu non lo nga ma gis ma def legi ma jël sama pom demé ma sokkor ko tut micro jël sama koy door dama koy door melni kuy pousse mu yek parce que yel dafa bloqué la mu wara genn nek motax ma sokkal ci la ko doré 5 fois gennu ah legi ma lam sama loxo ni ma tek ko moy fi nga xamantene souf na ni ma tek ko fofu ma jël sama loxo bi ma appuyer ko mo ko appuyer le fi damay jexé ma men koy jex ben ñaar lay gis ni nga xamantene mom la fo don da koy génné ah soxna khadi ni koy wax ni dé intéressant na lool mais yow li fan nga ko jangé ci récréation da ko jangé récréation waaw ana lan moy récréation récréation ak fi de vacances nga xamantene mam cheikh ahmed diagne capitaine toro lool lañu ko ñun ñi ndal ah yeen dé sen récréation bi amna solo lool ndax ni déna ci étouffement cassé té amana li nga wone su ko xamone dé du ko ci fék moy liñuy wax rek jangou mom du wess te ki ni sax limo ko defo mo lañuy wax secourisme junior parce dama ñew fekk mu étouffé rek ma dimbaliko amna ci yeneen cas yo xamantene par exemple kaw hémorragie ngay am te hémorragie boko déggé day nek ni ko xamantene loruna ba dérét tam commencé di gën égué bo ngay dimbali amna quelques premiers soins yo xamantene jang nañ ko ci récréation bi ma ngay doxalé ak mom de ce fait nak bo doxalé ak mom non bu bay di ko mëna jël hôpital yobbu ko te du amat benen lorangé waye bu fekke da nga ñew fekko dire tanken nga bëgg ko yob ak gëm na dina am yeneen loranga ci yoon ah yeen ñi de sen récréation bobu non amna solo ñu sang li nga def ki nak sama xayit bobu non ñew daw dama sonal sax la bëggoon jëm ak yow gis nga ko li ma ko def non ci récréation li nga ko jangé ci cadre activité sportive bi te moy technique self défense ah yeen ñi de sen récréation bi ëpp na solo sax mo tax sen sëriñ bobu non capital sax ngeen kay wowe ah da melni mo nekk ni sax frem bi dafa rafet li ñaara ngeen ko jëndé ana kan moko défar moy li mala wax sank rek mbokk ni activité de vacances dafa yaatu li ni dañ koy jangal ba li nga xamé moy xalé ndawi sax dañ koy jangal té bi ni ngay gis sama rakku bu ndaw bi Moustapha mom moñu ko défaral ci Moustapha mi Moustapha dé moñu ko défaral nga ni Moustapha mo défar lu rafeté ni mo défar lu may kan dem ba ci mom mu expliquer nak la ah dédé lu melni wa Moustapha wa da melni yow dama la gis ngay défar comme lu melni dé da defal kay li yeb ci recreation lañ ko jangé bo gisé amna brin almet nak nekku ci tal kassé ci kos kassé lañ ko xamé ah man de brin almet kos ak la ko xamé won nak brin almet nak nekul pour kos kassé bu nga sé defal lenen lu kos kassé ko rabbi mu nga jël shampoing de terre nga rabu ko nga def ko ci ak say brin ak say brin almet ak sa photo ak sa carton bu magna yo bo xolé li ñuy sanni rek lañ koy défaré li ci ëpp li ñuy sanni lañ koy défaré lool kasse la jëfewul dara ah señ Moustapha dé li nga défar ni rafet na lool té mo tax dama am sammi na xéet bo xamanteni day anniversaire fa nga ci kanam na la jox photo nga défaral mako lu rafet lu mel ni inshallah ah hadi man mi dé ngeen nga ma bét pour man dé yeen sen daré sen récréation yoy non affaire de alcorane ak hadith rek ngeen ci jang alcorane ak hadith da koy dugg waye dafa am yeneen yo xam dafa bok ci dundu nit da va falloir que mu dugg te moone de moñ sax ak araw dañ ñu ko jangal ci récréation araw gis nga numbe mi ngay gis ci récréation lek lek da jangé araw nga ne numbe mi mën na araw alors que mo suñ kër sama mam ak sama yaay da ngay araw sama magi kin mu ci araw numbe mi de da waane rek waye yamul ci mën araw kesse dafa sax mëna jangal li nga xamantene mom lañuy arawé dañ dam ba ci mom wala naka lañuy arawé numbe dafa digal mbok mi naka xam ko lañuy arawé xam nga
araw nekku lu nga xamantene lu jafé la nekku lu nga xamantene lu jafé la suñu si recreation lañ ñuko jàngalé suñu mam cheikh ahmed tidiane ci capitaine bu fekké da ngay araw nak da ngay soxla sunguf comme ko dugub bi préparé nañ ko paré ba wax da ngay soxla li nga xamantene moy sunguf ak nga xamantene moy ndox bo paré nga jël ci sunguf jaxé ka sa ndox bam toy toy bi yam bo paré nga commencé ka bu loré nak xam nga wañ na fi sama sunguf appart sama sunguf appart pour buma démé bu toyé ma man kessé def bo walé ko sama buma paré nak bam té toyal nako ba paré dama nek diko commencé di aj ni diko aj bam commencé na am dom ni ma commencé diko aj ba am dom ni gis nga sama dom bi num rafété dé sama paré nak dama koy sal comme sa daga ba paré bu féké ni céré nak dang koy wissal wiss bu am téni wiss bu oyof la wiss bu am téni mo gëna moy gëna ki fënd bi moy gëna fënd bo paré tamit bo tamit dang koy adjar ni nga sat ko comme numa la wan sank non rek dañuy céré yom ah numé de yow li nga wax ni mom xawna fé sank bi xam nga nuñu def bénn jour dañuy and kër ga nga jangal ñoo faatu nuñuy moñé ah soxna khadi jëm mi ne bokku nañ classe waye reen nguma lool waye gis ni ki tay xamna la te xamal sen daara bob ak sen recreation bob lundi ma juk dem jangi fa ah bay mom malheureusement recreation jeexna waye jangale mom cheikh ahmed tidiane capitaine yaatuna yamu sen recreation kesse activité yi da fay continuer ba ci nga xamantene mom moy am ci weekend comme par exemple tour mg yi nga xamantene dimanche lay am kon de khadi tour mg yoy non boy demati bul ma fi bay ndax ñeñ ji ñëba ci am wal la recréation avec toutes ces activités utiles nous ont vraiment été utiles. La recréation avec toutes ces activités utiles nous a vraiment été utile. Machallah, prestation bu am solo bobu nga xamanteni mom le rubrique activité utile et sportive jeli ji won fofu ba xam fofu ci keur massar damay ñew ak mam cheikh direct gis nga li nga xamanteni mom la fi wa keur massar def waye damay ñew ci yow mam cheikh direct gis nga wa prestation keur massar bi man lima ci gëna ki moy surtout ci côté secourisme bi ak self défense bi jërëjëf tiane ci invitation bi dama lay remercier di am mbekté ak contentement diko jakarlok sama mbokk bi di el hadji war may borom xam xam bu mag bu dello ci rubrique bobu nak ñu sétane ñep moy self défense bi ñun dañu am contentement ndaxte yu mel ni ñukay jangalé fa am solo parce que self défense dina permettre nit ki mu mëna ar bopam ci mbedd wala ci yenen yo xamanteni ci dokay lor la té aussi bu ñu dañuy dem comme temps bi dafa gatt ci secourisme bi gis nañ ni ku étouffé won nañ ñu ay méthode yo xamanteni ci dinañ ko mëna dimbali ba li nga xamanteni ci moko fot mu mën ko dindi bu baax té aussi xam nañ ni dahiratu musarshidin wal musarshidati dafa ay ci walu wowo parce que sayyid muhammad mustafa si moko ñëk instauré ci daara bi depuis 1988 donc depuis 1989 donc xamanteni ci luñu min la motax ay ndawam duñu am problème ci walu wobo loolu lañ ci amone bi pour indi ko jajeufal la bu baakha baax mom cheikh waye man el hadji damay ñew ci fofu parce que gisoon na activité yu melni ñu koy instauré ci école yi daf ci am solo bu baakha baax waxuma la da fay am solo sax waye lu war la parce que man na ni diine moko ñaka jangalé parce que buñ né yoyantou bi dafa jangale ni bo gisee xeer ci mbedd dang ko wara dindi kon waxutuma lak bo gisee nit ko xamanteni dafa nek ci danger nga dal di koy jappale legi nak nit ñi liñu tam moy suñu gisee yu ni mel li leen di gënal moy ñu jël seen téléphone dal di filmer té li gën moy nga dal di koy jappale mu genn ci lool nonu aussi ci self défense bi nit ku nek war nga mëna ar sa bop parce que nek nañu jamono jo xamni li garé da bari légui nga mënal ko sa bop ba lu taxaw sa kanam nga mën ko dindi
parce que yonent bi mo ni al mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila allah min al mu'min ad da'if maana julit bi nga xamni dafa farlu ci bopam mo gën fa yalla ke julit bi nga xamanteni si dafa lotu mu melni bobu les contribution lañu am ci rubrique yu am solo yi nga xamanteni si batay bo xolé manam ku tuddu katan di nga tuddu dimension physique te ku wax dimension physique wax alimentation te ñu gis ci arrière plan bi wa keur massar indi proposer nañ ñu ci melni ay araw ak ñu xétok yoyu lolu noko jangate effectivement ku tuddu dimension physique di nga tuddu alimentation parce que walum lek dafa bokku ci yaram comme ni ngi koy waxé ni saku su deful dara du mëna taxaw waye saku bobu aussi lan la wara def parce que bir du lepp ci dem bir la cey dem warna lambo set warna lambo sel te yakarna ni dara gënta sel wala gëna set li nga xamni ñong koy dara gënta set wala dara gënta sel li nga xamanteni si ñong ko bayé ci suñu souf muy dugub lu ci melni mbokk ak yu ni mel mu melni bari na jigen jo xamanteni si sax ma ngi sey te xamul nan lay arawé xamul nan lay laxé yoyu nonu yep dafa am dañuy ragal sax dem sen keur yi ñu len koy laaj mu melni lool nonu ñu andi wat ko lu ama am solo la bari na ko xamni su ndeké wul mburu rek pour mom ndeki wul té pourtant dara gënta neex nga déké fondé mu melni suñu bokku kanjé ni wala silé ni buñ fi ñëwon dañ ma gëna mëna expliquer loolu parce que lék sen yef la tiané mu melni lool la la doon wax ci cadre bobu machallah el hadji contribution bi amna solo té li ma doon wax sank bo xolé li yépp ci activité de vacances la génné machallah ñu leen di jajeufulat bu baaxa baaxa baax li yépp mën nañ ko gëreumé ki nga xamanteni moy suñu mam cheikh ahmed tidiane si capitaine ci initiative première édition recréation wayé tamit gëreum ki nga xamanteni moy suñu kilifa a cheikh seydi mohammedou mustapha si ndax bo xolé li lepp ci terangam la ay terangam bo yaatu bañu xam bay xamlé bañu mëna jariñ suñu askan té bo xolé lepp lu mu jàngalé bo doxé lolu rek ngay gissat machallah batay di len ni fatali yene ngi en direct sur Éveil TV émission recréation bala ma dem régie ndax ñu may signaler soxna nday associé ligne bi damay jallalé quelques sponsors yi nga xamanteni dañ japp ci émission bi ñi ci dess amana bala émission bi jeex dina ko duggal recréation premier numéro ñu ngi gëreum la NS TV nouvelle vision SBN Mourchit Maktoum Pro ñi lañ jallalé goul en ce moment damay dem régie ndax ñoo ngi may signaler soxna nday assou mu nekk fofu ci collectif première édition recréation bu comité départemental bu Pikine allo nday assou allo may dégg allo nday assou waaw tiané waaw day astu nuyu na la tiane ma ngi lay fay dafa melni jamono ji yaangi fofu ci diwanu tuawone peul collectif première édition recréation day astu lan nga ñu mëna indi jamono yi fan la mbir mi tollu waaw tiane su ba ndax danaka fim toll neex fi mom mo ngi neex nak mom ba mo ngi neex fi mo ngi neex bu baax baax mais digënté bi neexul day asu jamono yi fan la ki bi tollu réseau bi la xamna allo tiane yak may deg allo soxna day astu waaw su ko defé wati wawone pel instant bi ñu tollu dañu wara duggal sen ben artiste ñu koy wax Khalil Fall mu baye ko ba ca yembal warno defal ben prestation kon su ko defé tiane da ngay garder antenne bi ñu duggal suñu mbokk Khalil mu defal ñu prestation après nga doga égal inshallah d'accord ñu may ko bu baaxa baax loxo Khalil Fall bu yembal bawo fofu ba parcel Mustafa Cheikh Serigne Mustafa Cheikh Ndem dama man way lu jommal ga ñandax reuy way yu def ay wurmbalam ñew deg tay san deg eskay way la yayna
yar nga yirna ken du yaw si fess nga xol yi yañu tette yañu womat ken du saran wati yoni am la cim rew xel mu dalla xam la roy la ay nga nel la roy la ngoy la mo ñu war tay ñoo ngi muslu jumba moy la kon si yañu doy yow lañu am yay suñu wéru wa Cheikh Mustafa si kenn nga si ñun suñu xol lañu la def yek na lu rot sama xol yek na lu rot sama xol a vous bul paté may la tena numu mel sa xel mi ay lu ko kef mo ñak ma ste di sens ci ndaw ñi xey bëgg ras meññe fu maw do te as meññul garab wayof ya mursidal amiman may jëm te sax du maman di wax ci yow benn fan aha xajul ci la ki wolof ko xamle rek benn baat di sang pur ma ko waat kon ci kaw si dem ba sabat ya xamle bepp xaraf assalamu alaykum ma ngi nuyu ñepp di ziar ñepp buduma commencé te duma way serigne mustapha lolu mënul nekk ñu dey suñu yaay yi ñu dey suñu papa bu baax ba ma sha Allah ñu ñepp lañu and way no man de ndaw la nekk ko le tout le monde Merci Babacar. Encore. La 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 De daula manuna teteina De daula manuna teteina Yaral sey geut te ci xolu yiw Yaral sey nopp te ci deglu yiw Yaral salami te ci waxlu yiw Yaral salami de ci wax lu yi man de daula an la xoy man de daula banuna te teyel sa loxo bul jël lo momul teyel say tank bul di taxawalu teyel sa loxo bul jël lo momul Teyel say tank bul di taxawalu Tout le monde Man de daula Man de daula Man de daula Manduna tete Malheureusement bu ñu ñoo ba fofu Man de daula Man de daula Babacar gi de mat Teyel sa loxo bul jël lo momul teyel say tank bul ci taxawalu teyel sa loxo bul jël lo momul teyel say tank bul ci taxawalu tout le monde man de ndawla man de ndawla wa de na sonu Man de daula, man de daula.
Pongal sa yaram tagatal mako Pongal julli te bala julli jappul jeuf Pongal sa jang ngir sa xel yok Pongal sa jang ngir sa xel yok de daula maduna de De daula manuna de Anko Fonkal sa yaram tagatal mako Fonkal julli e bala julli japul Fonkal sa jang ngir sa xel yok Man de daula daula ap mande daula hamal sabop bul di xef sambok fonkal minde ndax alleluya la la hamal sabop bul di xef sambok fonkal minde ndax alleluya la la mande daula mande daula manduna deina mande daula mande daula manduna cheche encore mande daula Mandendaula manduna tetena Mandendaula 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 manduna tetena Merci beaucoup à bientôt